أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وإني أعيذها بك وذريتها من الشيطان الرجيم ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضرون بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما السلام عليكم وفاتلي سونو دين TV maa ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen siyaar di leen màggal di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax di rafetlu jotaay yi nga xam ne jot na fee jaar yëpp di jégalu ci diir bi nga xam ne jot naa jàll te gisu leen ñu si mais nekkoon ci ay yitte rek mais ñu ngi ciy jégalu bu baax a baax di rafetlu waxtaan yi nga xam ne jàll na fi yëpp. di nuyu képp koo xam ne rek émission mu ngi jàll si seen bii di seen Fàttali Diine TV di rafetlu waxtaan yi ne muy demee yëpp di leen siyaare di leen baalu xàq di leen ndokkeel tamit ci événement bi nga xam ne jugee nañ ci di leen ci ñaanal jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen di ñëw rek ci suñu téere Laxdari yi nga xam ne moom lañ baaxoo di ànd ak yéen di ci fàttalante di ci jàngalante wala sax di ci fàttalante ndax xam naa ne ñi koy déglu yëpp ñi ci ëpp ñoom ñoo ma mën a jàngal mais man mënuma leen a jàngal mais day fekk ne fàttalante ndax yàlla waxoon na ko fa sakkir fa inna zikraa tanfa'ul mu'miniin dal fàttalee ndax fàttalee dana jëriñ aji gëm kon foofu rek la ñuy teg suñu tànk di jàlle li ñu jàllale mais teguñ ko ci xam-xam boo xam ne bu bari la wala raw ñenn waaye dañ koo teg ci maanaam fàttalihante rek. tey nag ñu jël ci wàll li nga xam ne dafay jàngale wa nit ki nu mu war a sàmmee kàddoom ba lépp loo xam ne yàlla gërëmut ko du jugee ci làmmiñam loolu la téere bi di jàngale muy ci tarjumaan bi. mu ne wa yajibu alayhi hifsu lisaani min al faxsa wa kalaami xabiir mu ne wa yajibu dana war alayhi si mukallaf hifsu lisaani mu wëtt làmmiñam min al faxsa yi tukkee si lépp lu ñaaw wal kalaami xabiir ak wax ju bon. mu ne war na si mukallaf daal mu sàmm làmmiñam ba xam ne lépp loo xam ne wax ju ñaaw la wala wax ju bon bu mu jugee mukk si làmmiñam ndax yàlla suñu borom subhanahu wa taala dafa waxoon ne maa yalfisu min qawlin illa ladayhi raqibun atid amul lenn loo xam ne doomu aadama bi def na ko tudd rek lu dul am na ñaari malaaka yoo xam ne nekk nañ ci mbagam lépp lu mu wax rek ñoom dañ koy daal di arrêté denc ko bu yomal xiyaamee loolu mu dinañ ko ci xisaab lan moo taxoon mu wax ko lu baax la wala lu bon la bu dee lu baax xam na fayam bu dee lu bon tamit xam na fayam bu ko yàlla jégalul. mu ne tamit war na mu kala mi mu fexe ba làmmiñam buñ ci tudd lenn lu bon ndax boo demee Sëñ Tuubaa dafa waxoon ci nax ju ne wa xawidil lisaana qawlal xayri tafus bihi wa tug fa kulla dayri sa làmmiñ wi daal na nga fexe ba tàmmal ko waxi yiw foo toll soo ko defee def na la fegal bépp lor daata da nga texe ndax làmmiñ moom yu yóbbu safara nit ëllëg yooyu si ëpp mooy ngóobitu làmmiñam ni ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxee ne nit dana wax benn baat boo xam ne du si jublu lu dul reeloo ñemi waxat te bu yomal xiyaamee dana si xalambaay si xuru safara juróom-ñaar fukki nawet loolu day wane ne rek wax lu am danger la. ba pare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne man yadmanu maa bayna lixyati wa maa bayna rijlayhi daqalal janna képp koo xam ne mën na maa warul ne li nekk ci ñaari tuñam mooy làmmiñam ak pëyam ku ma ko garantul rek ma garantul ne ko kuy dugg aljana muy ñaar yi nga xam ne ci doomu aadama ñaar yu mën a lore la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne képp koo xam ne garantul na ma làmmiñam ne du ci lor benn jullit garantul na pëyam ne du ko jox kenn ku ko yelloowut kooku dana dugg aljana. ba mu teg ci ne wa aymaani talaaqi ak ngëñ ci fase mu ne ab jullit tamit wala ab mukallaf muy bépp jullit boo xam ne lépp loo xam ne sant nañ ko léegi mat na mukallaf te jàngale woon nañ ci ginnaaw mukallaf kan mooy mukallaf mi mu ne képp koo xam ne mukallaf na daal war naa fexe fu mu toll muy moytu ngëñ ci ab fase maanaam ngëñ dara aj ko ci fase. léegi nag bu fekkee ne nit ki dafa gëñ aj ko ci fase dañuy xool bu fekkee ne dafa wax soxnaam ne ko gëñ naa ci yàlla nangam bu ko defati wala boo ko defatee fase naa la loolu ngëñ la moo xam ne dañ koo aj ci fase la moo xam ne dañ koo aj fenn léegi loolu ñu ko aj saa bu teggee ko rek fase mi day wàcc. boo ko tax nag mu ne ko nangam bu ko defati boo ko defatee dinaa la fase loolu moom dañuy xool bu ko defee yaa xool da ngay fase wala doo fase boo ko defatee nag fase naa la moom saa bu ko defee moom fase ma tàbbi na loolu lu mat a bàyyi xel la tamit. mu ne wanti xaaril muslimi ak gëdd jullit mu ne ba tey tamit war na ci ab jullit mu fexe ba bu mu gëdd benn ab jullit wa ihanatihi ak doyadal ko wa sabbihi ak ŋàññi ko wa taxwiifihi ak ragalloo ko fi xayri xàqin ci lu dul benn xàq
wala fi xayri xaqi sarhiyin si loo xam ne du yoonu sariya maanaam du xaqi sariya maanaam daganut nit di xupp ab mboroomu jullitam wala di ko ragalloo wala di ko ŋàññi te loolu mu koy def loolu yëpp intérêt boppam moo tax mais diine ji du si gañee dara loolu daganut moo taxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxaat ne wala alquran yàlla wax si ne wallazina yusuuna al muminina wal muminaat bi xayri maktasabu faqad ihtamala buhtaanan wa isman mubina mu ne képp ñi nga xam ne dañuy lor jullit yu góor yi wala jullit yu jigéen ñi si lu dul loo xam ne ñoo ko fàggu maanaam defuñ dara loo xam ne sariya moo ko teg seen kaw waaye yow yaa leen di lor rek sa coobarewu mais tego sa lor gi tegoo ko fenn foo xam ne lislaam moo ko nangu maanaam nit ku jàdd nga teg ko si yoon mu ne ñooñ de gàddu nañ bàkkaar bu baree bari maanaam fàggu nañ ci yàlla ab duur bu rëy ba pare tamit gàddu nañ ci loolu bàkkaar bu baree bari si lor googu nga xam ne ñu ngi koy lor jullit yi moo tax ab jullit nit ki waru koo fexe ba mu ragal ko lu dul ci loo xam ne lu yàlla digle la lu yàlla tere mu fexe ba nit ki ragal a def lépp loo xam ne yàlla tere na ko mu fexe ba nit ki ragal koo def lépp loo xam ne tamit yàlla digle na ko mu fexe ragalloo nit ki ba nit ki du ko mu bàyyi mukk loolu daal mooy li nga xam ne sariya may ko nit si ragalloo ko mais ragalloo nit sa bopp rek ngir loo ko def loo mu def ko loolu sariya lislaam daf koy tere mu ne walaa yaxilu du dagan tamit lahu wala mu ne wa yajibu dana wax tamit alayhi si mukallaf hifsu basari yi mu wattu gisam mu ne ba tey wax na si mukallaf mi tamit mu wattu gisam ba lépp loo xam ne dafa araam du ko xool moo tax mu ne minan nasiri tukkee si xool ilal xaraam yi jëm si lépp loo xam ne dafa araam mu ne wax na si mukallaf mi daal mu wattu bëtam ba lépp loo xam ne rek dafa araam mu daal di koy bàyyi mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran dafa waxoon ne wa qulil muminina yaxdu min absaarihinna wa yaxfasu furujuna salika aska lahum inna allaha xabirun bima yasnaun yàlla dafa waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko waxal jullit yu góor yi ñu damm seenub gis su ko defee dañ mën a sàmm seenu pëy ndax nit kat lépp loo xam ne def na ko ci ak mooy bët moo koy njëkk a xool su ko defee mu bëgg ko xelam daal di koy capté mu déema def ay pexe nu muy def ba jéem a réaliser mbon googu noonu nga xam ne baaxut mais bu fekkee ne nag sa fexe na ba sàmm bëtam yu baree bari ci ay mooy yàlla mën na ko see dimbale mais nu mu ko waxee jigéen góor ñi tamit noonu la ko waxaatee góor ñi daf ko waxaa noonu la ko waxaatee kon jigéen ñi daf ko waxaa ne wa kullil mu'minaati yaqdudna min absaarihinna wa yaxfasna furujuhunna wala yubdina siinatuhunna illa ma sahara minha ba tey yow yéen di waxal jullit ñu jigéen ñi ñu damm seenu gis ñoom tamit sàmm seeni pëy te seen taar buñ ci feeñal lu dul li nga xam ne yàlla moo ko feeñal kon loolu rek dafay jàngale ne nit ki fu mu toll dafa war a sàmm bëtam ba lépp loo xam ne yàlla wax na ko bu ko ci xool rek bu dum ko ci xool mu teg ci ne wala yexilu lu dagan tamit lahu ñeel mu kalaf an yansura muy xool ila muslimin jëmee ci ab julit bi nasratin ci xoolin boo xam ne tuusi yi da koy lor illa an yakuna lu du dafa nekk moom julit boobu faasiqan di am naafeq bu dee am naafeq nag fa yajibu dana war hijraanuhu ak tongam mu ne daganut ci benn julit muy xool mbokkum julitam bët boo xam ne daf koy lor bët boo xam ne bëtub sànj la bëtub mere la mu leer ko ne bët bii mu koy xool ab lor mën na see juddoo mu ne loolu daganut ci am mu kala loolu nag kii nga xam ne jullit la boo xam ne dafa nekk am naafeq bu ñu am naafeq nag mooy ki nga xam ne day jëf bàkkaar yu mag yi te di ko feeñal maanaam nëbbut ko waaye mu ngi koy feeñal day naan sàngara di ko feeñal di njaaloog yooyu yëpp rawatu nëbbatut ko waaye dafa taxaw si publiquement di ko def wala mu di ko ndamoo kooku mooy am naafeq kooku moom fu ko jullit ñi xamee ñoom ñëpp dañ ko war a gàddaay ngir mu loolu mën a dellu gàddaay boobu nag amul fi mu yem bokkul li nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ne jullit du gàddaay moroomum jullitam lu ëpp ñetti fan loolu day fekk ne bu fekkee sa digganteek moom kese la ajuwut ci diine ji nit ki yàlla mayut la nga gàddaay ko lu mat ñetti fan te delloo jubóog moom bu dee nag loo xam ne si wàllu diine ji la ngir yàlla gàddaay bi ba saa bu muy dellu si rek mën naa am sax fukki at nga gàddaay ko pour mu dellu si waat si diine ji mais saa boo xamee ne delluwaat na tuub toppaat ndigal amatoo di gàddaay ko danga war a rafetoo ak moom loolu daal moom mooy li nga xam ne yàlla wax na ko si ba pare si wàllu xool tamit boo demee yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne annasratu sahmun masmumun min sihaamil iblis fa man tarakaha xawfan min allahi taala axtaahu llahu imanan yajidu halawatahu fi qalbihi mu ne daal xool fett la goo xam ne si fett iblis yi la bokk muy xool lépp loo xam ne yàlla bëggut ko xool lépp lu xaraam rek si gàttal mu ne képp koo xam ne bàyyi na xool lu xaraam ngir ragal yàlla nag yàlla dana ko jox imaan goo xam ne si xolam lay nekk fu mu nekk xolam day neex loolu rek lu am solo la mu ne waye jiba dana war tamit alayhi si mukallaf hifsu jamihi jawaarihi mu mbottu mboolem cëram mastatan kem kàttanam mu ne war na si mukallaf mi tamit
cër yi nga xam ne moom la ko yàlla dénk yëpp muy juróom-ñaari cër yi nga xam ne cër bu si nekk dafa jàkkaarloo buntu safara. war na si mukallaf mi tamit mu sàmm cër yooyu yëpp ba du si def benn loo xam ne yàlla bëggul ko, ndax cër bu si nekk dafa jàkkaarloo buntu safara. cër boo xam ne mooy na yàlla bu ko si yàlla jégalut si buntu ba mu jàkkaarloo si lay jaaree dugg safara, te benn cër mënta jógee si nit ki dem safara jëmm ji yëpp des fa, mais am cër boobu waree dem safara jëmm ji yëpp la fay àndal, kon yàlla nañ si yàlla musal. su ko defee moom dafa tànn yi nga xam ne moo gën a garaaw si nit, gën a dàq mën a lore, muy làmmiñ ak bët, mu jagleel leen bu si nekk mu leeral ko. su ko defee yeneen cër yi nga xam ne nag moo si nekk muy loxo ak tànk ak biir ak nopp ak yooyu yëpp mu daal leen boole yëpp ne la nag war na si mukallaf mi fu mu toll muy sàmm cër yooyu nga xam ne yàlla may na ko kem kàttanam. mu ne war na si mukallaf mi tamit wa an yuhibba lillaahi, buy bëgg lépp lu muy bëgg rek ngir yàlla mooy tax. wa yubqida buy bañ lahu ngir yàlla. wa yarda buy gërëm tamit lahu ngir yàlla la moo tax muy gërëm. wa yaqdaba buy mer tamit lahu ngir yàlla. mu ne war na si mukallaf mi lépp lu muy bëgg mu bëgg ko ngir yàlla, waaye tamit lépp lu muy bañ mu bañ ko ngir yàlla. képp ku muy gërëm tamit mu gërëm ko ngir yàlla, waaye képp ku muy mere tamit da koy mere ngir yàlla. waaye ab jullit waxta mere kenn ngir intérêt boppam kese, waxta mere tamit benn jullit wala muy bañ benn jullit ngir lenn loo xam ne ajuwut ci lislaam. ndax boo demee Sëñ Tuubaa dafa waxoon ne fala tuhaadu man raaytum faahu yuxriju laa ilaha illallah. képp koo xam ne ab jullit la gis ngeen ko gémmiñam muy wax laa ilaha illallah, kooku daal leen koy def mbokk rek, bu leen ko noonu mukk. kon mbokk ñu yem foofu rek, lu si leer yàlla la, lu si lëndam suñu gàtt xam-xam ak suñu ñàkk fasaa. di jégalu bu baax a baax di leen siyaare. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.